Bonsoir, assalamu alaikum sama gars yi voilà j'espère que yéen a ngi si jàmm moi aussi man it maa ngi si jàmm voilà dalee na jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie voilà tey dañu leen indil benn astuce bu am important boo xam ne yaakaar naa ñi nga xam ne dañuy yëngatu si wàllum montage vidéo dañ ko soxla voilà astuce bi lan la mooy tey dama leen di présenter benn application boo xam ne bu fekkee yow doo faral di def vidéo yoo xam ne da ngay teg caméra bi voilà di def sa voix léegi application bi ma lay présenté dina mën a permettre nga jël benn photo moo xam photo bu mën di doon léegi yow nga def sa voix ba pare léegi après nga def ko si photo mu mel ne comme si que photo boobu noonu nga def mu mel nit koo nga def moom moo lay waxal loolu. voilà léegi dañuy dem dugg suñu Google Play Store voilà léegi bu ñu demee suñu Google Play Store léegi dinaa leen defal lien d'application bi si suuf description première description bi ngay jot boo ko cliquer di nga mën a dem automatiquement si application voilà léegi ñun application bi lay télécharger pour ñu mën a def suñu effet bi nga xam ne moom lañ soxla voilà bu ngeen demee suuf yéen a ngi fay gis mu defal leen information d'application bi voilà lu toll ak 1 million de personnes téléchargé kon application bi am na ñu intéresse voilà léegi day bës ouvrir. voilà léegi bu ñu defee ouvrir suñu application bi tijjee ko fii la ñuy dugal voilà bu ñu xoolee suuf def nañu 6 options yoo xam ne voilà première bi moom si kaw da ngay def sa maam da ngay def langue bi nga xam ne moom nga bëgg application bi da nga nekk si suuf nga tànn ban dëkk nga bëgg a def voilà léegi ñun nan tànn France voilà léegi boo demee effet voilà léegi effet bi. boo defee sa son ba pare léegi nga xool voix bi neexu la yaay xool voix bu la neex mën nga koo changer nga def ko effet bi léegi boo dugalee sa son bi nga xam ne moom nga def ba pare léegi effet boobu noonu moom mooy continuer di wax voilà léegi bu demee xool si kaw tamit boo cliquer si kaw voilà moom dina day lay laajat voilà ban dëkk nga bëgg a def ak langue voilà mais fii mu ñu intéresse voilà léegi ñun dañuy def abonnez-vous voilà léegi dañoo def suñu benn écriture abonnez-vous voilà léegi après dañ si dugal benn personne boo xam ne comme si que ñun ñooy wax loolu te fekk waxuñu ko mais dañoo obligé dugal benn photo léegi image boobu ñu dugal nag dañ koy boole ak suñu voix léegi suñu voix boobu nag comme si que ñu ne wax loolu te fekk waxuñu ko mais dañoo jël benn image rek comme benn photo yaay xam nag photo boo xam ne rek moom nga bëgg a def léegi moom ngay dugal teg sa voix bi mu mel ne comme yooyu yaa koy wax voilà léegi automatiquement bu ñu duggee dañuy détecter benn photo. Abonnez-vous. voilà yéen a ngi déglu. Abonnez-vous. voilà léegi comme si que ñun ñooy wax abonnez-vous te fekk ñoom dañoo régler suñu voix ba pare rek après dugal si benn photo voilà léegi dañuy dem changer photo bi comme que photo bi neexuñu mën nañoo dem changer suñu benn photo voilà léegi am na benn photo Kylian Mbappé bu ñu téléchargé woon voilà léegi dañ koy dugal voilà. Abonnez-vous. voilà yéen a ngi déglu comme si que ñun ñooy wax abonnez-vous. Abonnez-vous. voilà comme si que ñun ñooy wax abonnez-vous te fekk na yow bii benn photo Kylian Mbappé moom lañ téléchargé woon voilà mais bin pare dañoo jël voix bi teg ko si mu mel ne comme Kylian Mbappé moo ñuy waxal abonnez-vous. voilà léegi dañuy cliquer suivre pour mën koo enregistrer voilà léegi automatiquement léegi vidéo bi nga xam ne maam voilà monté nañ ko pare léegi enregistré wu na bu ñu duggee suñu galère den nga ko mën a fekk voilà lii nag mën nga ko def ñun dañoo suba def abonnez-vous mais mën ngaa def bépp façon part boo xam ne bëgg nga ko def bëgg kenn koo xam ne yow maam neex na la moom mu nga def ko si comme si que moom moo la koy wax la voilà yaakaar naa lii dina naay si seen vidéo même boo yor seen YouTube sax nga yor TikTok voilà man nga di ko fa dugal pour gars yi di gën a mën a abonné wu voilà sama gars yi léegi loolu ma doon vidéo bi ñu leen jox dig daje si beneen vidéo ak Like Mobile voilà n'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo merci.